xel mun na nangu parti boobu bokkoon yow ñu la doon dimbale di la fayal lu yaas nga yori bor nga dem ba yow parti boobu yow munoo gagné pantere ñu jox la dëkk ngay dem ne yow da ngay def social jël ay nit yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu si ëpp ñii bitim réew lañ nekkoon yor ay bor ñi bi Sénégal ñu def leen ay ministre ñemeetuñoo dellu réew yam jógee ñu ñëw ñii def ay prêt bancaire ñemewuñ def leen lu dul des si nguur gi parce que buñ génnee nguur gi banques yi tëj leen si kaso bi seen sutura wànqeeku yow ñi la topp ñëpp ku si nekk rek dafa am problème topp la billahi ñi topp Sandiaga Niang actuellement nii muy ay ministre am ku si nekk kii Canada la jógee kii France la jógee kii Angleterre la jógee kii Suisse kii newoon si biir réew mi yor ay bor ñooñu Ousmane Sonko mënut a wax mukk bañ génn si nguuru Sandiaga Niang bi parce que defuñu woon don de soi am na si nag ay benn yu ma xam ñooñu moom dama leen wax ne yéen toog leen parce que li ngeen di def si parti bi maanaam nekk di xeex ak nit muy génne tey am na ñoo xam ne mu ngi si Sandiaga Niang ñoom ñu ngi jàpp si combat yi gars yi di def xam nga nekk ngay xeex ak nit ba pare di jël si moom di ko xeexee moo tax waa ji nee naa leen daa jàppul si dara day tëlli nii rek léegi lan moo si des mooy ñun voilà fii la mbir mi nekk nag fi ma jëm nii lan moo war a nekk suñu wareef wax naa leen ko ginnaaw bi ma amee initiative Sonko mooy sama carte mooy Sonko xam nga yarga si moom moo tekki sax baat bi dëgg-dëgg ba mu gën a leer si bopp nit ñi yarga mu ne si Ousmane Sonko la ñu tàmbalee waaye si Ousmane Sonko lañ jeexalee mooy Sonko mooy sama carte mooy Sonko carte bi du war Sonko léegi sénégalais bu nekk yow li war a nekk yow sa ndam li war a nekk yow sa bac mooy ma présenté ñaar bu mënee nekk ñett dinaa ko présenté mooy carte électeur bu bindu mi tàmbalee naa ko téye nga xam ne dafa may leer ne lii man carte électeur la dinaa woote beneen bi si topp mooy carte membre passif membre laa bu bokk passif nga xam ne parti cotisé comme ni ñu ko waxee parti yelwaan nag ñoom ñu ko waxee parti Facebook ak yooyu beneen bi mooy bracelet nga am bracelet parce que ñëpp mënuñ takk bracelet waaye ñëpp mën nañ am carte membre waaye ñëpp mën nañ am tamit carte électeur boo si ñàkk rek yow xamal ne yow sa patriotisme mu des na mais sot bi nga bëgg a sot xamal ne manqué na moo waral bindu mi dana ñëw ubbi parce que ñoom ñu ngi def ay calcul pour ubbi bindu mi pour nit ñi mën a dem bindu ci bindu ji pour am électeur parce que lii yëpp si calcul élection lay nekk électoral comme ni ma leen ko waxee waaye yow sénégalais bi yow militant bi yow yaay booy bi yow màgget bi yow mii di ma seetaan yow mii di toog naan damaa bëgg Ousmane Sonko non liñ koy teg yooyu yëpp baax na nit ay nit yu am xol yu rafet ngeen ay nit yu am yërmande ngeen mais dafa am loo xam ne du seerul te yomb na te amul lu ko gën a nekk yomb lu ko gën a yomb pour dimbale Ousmane Sonko mooy nga am carte électeur nga am carte membre passif nga am bracelet ñett yi waroo see ñàkk benn yëpp da nga ko war a téye bu élection jotee nag nga dox nànk dem sa indi ba jox Ousmane Sonko sa carte mais da ngay am maanaam loolu neex gi neex mooy bu élection jot maanaam dëkk bi nu mu bu doxut da ngay taxaw kaas ab leader ab DC directeur ministre mënul laa jaay lu la saf parce que li mu mënti doon yaa ko def ndax sa ñett yi ma la wax nii moo tax nekk fii di jooy sarax génneel sarax defal lu la neex jàngalal Ousmane Sonko ay kaamil yu dul jeex lépp bu baax na mais li Ousmane Sonko di laaj lii moo ko koy jox mais nit ki kay ñaan kay fa muy nango dem leen ngeen uti carte électeur beneen bi mooy 2027 la carte yu bari di jeex ci Sénégal loolu moo ma gën a engagé ci Sonko mooy sama carte moo Sonko le 8 novembre la woon boobu le président Ousmane Sonko ne le 8 après le 8 gars yi samp seen coalition dugub biir Sénégal gis nga bi la Sonko mooy sama carte jógee la ñoom ñëpp dugaat seen kër toog mooy lan carte yi di jeex 2027 carte yi di jeex 2026 bi beneen bi mooy sàcc élection yi nga xam ne le président bi fi nekkoon moom la defoon mooy boo waree wootee Matam bu xamee ne sax yow sant bi nga sant comme ñun nu doon def affaire ne da ko baddu mi comme man ma sant aan sama carte électeur dama koy déposé ma jot ko boo santee beneen sant Joola wala comme yooyu la fi doon jéem a indi mu fexe ba yow doo am sax électeur mu bind la ne papa woote mënoo woote wala soit ñu yóbbu la dëkk boo xam ne du la jaral voté maanaam yooyu yëpp tey saafara ko jot na moo tax ñoom yii ñuy def nii ñëw di ñu provoqué lenn rek lañ bëgg mooy ñu dem tey bu ñu demoon bu dëkkër Ousmane Sonko
booy Casamance yi génn booy Ziguinchor yi génn dem attaqué tas base bi lan la ñuy def dañ naan élection du am parce que jàmm amu fi loolu la ñuy jéem a woo nii li ñuy jéem a woo mooy ñu provoqué ñu jóg def benn yëngal gis nga bu Ousmane Sonko départ ngeen kal ko si autoroute bi sax ne ko doo dem wallahi duñ am ak yéen benn problème dañ leen di seetaan parce que temps amut Macky Sall bu muy def yu bonam yooyu di ko def Ousmane Sonko dafa woo DG directeur yëpp bañ ñëw pale mu teg leen mu ne leen du man rek maa war a xeex ak Ousmane Sonko mu ne leen yéen ñëpp da ngeen a sàcc te li ngeen sàcc lépp mu ngi si loxol Ousmane Sonko gis nga bu Ousmane Sonko jëlee réew mi yéen ak man ñun ñëpp lay dugal si kaso bi kon kenn ku nekk am nga intérêt xeex ak Ousmane Sonko moo tax bëri na ñu naan def Sonko sax Macky du ko yëg te Macky da doon def ñëpp di def Ousmane daan xeex ak kooku yëpp mais xanaa kooku mooy gaynde yéen kii nag maanaam 2 ans yu mu fi def amul temps si 2 ans yi ko desee pour ñu dem élection ba muy am ay DG ak directeur yu Macky Sall yoroon ba yegg si bon te directeur am yi nekk fi ak ministre am yi nekk fi tey leer na leen ne Ousmane Sonko mi àla kulli àll day ñëw jiite ci Sénégal incha allah lii bu dakko te ñoom xam nañ ne seen jàmm mooy ñu toog si saa njëga ñaaw ànd ak moom mën nañ régler seen bopp nag mais buñ laalee xaalisu réew mii Ousmane Sonko day ñëw boole ñaari kees mooy bu Macky Sall beeg bu saa njëga ñaaw bi dugal ñëpp ci kaso kon temps amut moom temps bu muy ay DCM di xeex ak Sonko ak ay ministre temps bu amagut xaju fi kon stratégie bii ñun li ñu war a teg mooy ñu bàyyi leen ñoom ñu nekk si luñ nekk nañ joxe xaalisu réew mi comme niñ koy defee nañ dem si kër Serigne si comme niñ koy defee Serigne si moom fu mu boo dégloo discours sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér nga déglu discours sëñ Bass Abdou Khadre nga xam ne ñii dafa am sax coono bu leen Ousmane Sonko teg mooy kalaame yi daan am ay DG directeur daw ministre daw dugg Touba ñëw ne président moo ko yónni voilà kii ñëw wax fii kii dem maanaam Ousmane bu ñëwee loolu dafa jeex Serigne si dañoo nekk si naflaay kenn dematu fa di kalaame moo tax gis nga màggal gi dañoo toog boo leen dégloo ñuy discours nga xam ne ñii dafa am sax lu leen umpoon lu leer dafa amul lu lëndëmoon lu leer seen kanam moo tax dëgg rek moo wóor nee naa leen xool leen kenn ku ne si ñun ne na peese sa bopp taxawaay bi nga am sa diggante ak Ousmane Sonko da ngay def man lijjantuma Sonko nelaw na yeewu na xaw ma si lu ne woo naa ko jotuma ko wala jabaram wala doomam man li may def maa ngi koy def te Sonko yëgul ne sax maa ngi def yow yaa ngi koy def te Sonko yëgul ne yaa ngi koy def lijjanti woo gis Ousmane Sonko wala déggu ko maanaam kooku nooy xeexee ak moom koo xeexee moom yombut parce que ñëpp dañuy def te yàlla tax bu ñuy def duñ bëgg sax mu jeex da ngay xool Cheikh Bara Ndiaye bu ñëwee fi kenn ku nekk bëgg nga ñëw gis Cheikh Bara Ndiaye ndax lan lépp lu ko nit ñi di defal wala bëgg koo gis du jëmmi Cheikh Bara ji de Ousmane Sonko la Ousmane dañuy def parce que Ousmane Sonko la ñuy defar dañuy jëf ak tey Cheikh Bara parce que Ousmane Sonko tax ñuy def duñ yëg ne ñu ngi def mais loolu alal loolu dara mënu ko fay loolu alal mënu ko jënd Ousmane loolu la am moo tax muy leen Pastef xol yi la Ousmane Sonko xol yi la nekkul xaalis bu ñuy jox ay nit